Assalamualaikum sëriñ bi ñu ngi lay nuyu ci kàddu sëti sëriñ Abibu Mbàkke yi toog muy góor ak jigéen ñoo bokk daje fii di jëbbal ci seenu liggéey bii nga xam ne seen maam ju baax la moo leen ko liggéeyal muy sëriñ Abibu Mbàkke ñu ko soxna may waxee noonu lañ leen koy baamtoowaat yokk ci tuuti ndax ñoom kat bi ñu demee ba ñett ni Sëriñ Tuubaa dafa ñaanal bay boobu ñuy wax suñu yettan tey yi batan ñu jàpp biiru ndax jëndal bi Moustapha te tayi ñoom bi ñu ko déggee dañ ne kon Sëriñ Abibu Mbàkke yelloo na bay boobu moo tax ñu booloo laxasaayu nekk benn fas yéene bis bi nga xam ne suñu waajur bu baax ba Sëriñ Abibu Mbàkke daf daan wax ni awma lu dul guddi Laylatul Qadr dinaa ci fal dinaa ci folli dinaa ci def dinaa ci dindi bëggoon ko lool ñu ne kon de sunu maam de mënu liggéeyal liggéey bu toll noonu bu selle noonu ñun de war nañoo laxasaayu ba bi mu fi jógee
lépp lu mu ci daan def ñun ñu defal suñu bopp Mbàkke loolu nag dañuy door moo tax te xam na ne ndoor te dafay sew ba li ñu yéene ci seen i xol defaguñu ko waaye xam na ne dinañ ko man waaye nag defaguñu ko bu fi man bi agsee dinañ ko def mooy lan mooy lépp loo xamante ne yaa ngi koy def ci bis bii ànd ko njaboot bi loolee ñu fexe ba mu wàcc la wàcc njaboot bi ñoom seen yi ñu di ko def loolu moo doon seen pas-pas moo doon seen yéene ba tax na addee jëlu dajale woon dañ ko def ñaari pàcc benn bi ñu ni dañuy fexe ba bu jàngkat bi toogee ci baas bi di bëggal taalibe yi ci xasida yi ñoom ñu fas yéenee berndeel taalibe yi ci ay bernde kon mbokk yi bernde yooyu ku ci bëgg bu jàngkat bi commencé na nga génn ca baas ba ndax sët yi kat defar nañ ay bernde yu takk yoo xam ne dañoo fas yéenee fanaane koo joxe ci baas bi ba bët set lii nag ñaar fukki junni la ñoo la ko siyaaree te doole wax ne la xeeb nañ ko lool day mbirum mbooloo moo tax ñu di ko tudd waaye tudd gi gënoon leen jël nañ yeneen ñaar fukki junni defar ko ay bernde préparé ko pour yóbbu ko ci baas bi loolee ñu ngi la koy seedeel nee na ñi ngi ñaan fii jamono toll moo tax mu demee nii waaye liñ la wax léegi loolu moo nekk seen xol mooy jàpp bés bi yóbbu ko foo xamante ni Sëñ Abibu Mbàkke yóbbu ko foo ñun ñi yóbbu ko fa loolu nag yaakaar naa ne yoon wi ñu aw bu ñu ko wàccu suñu borom mën na leen tëj sëriñ bi sët yaa ngi lay ñaanal di sant ak a gërëm tey xam ne taxawaay bii nga taxaw ñoom nga ko defal ndax ñoom kat ruus nañu jomm nañu mukk bisu Sëñ Abibu Mbàkke bii di deltu ginnaaw te ñoom ñu nekk xalaatuñu ko seen àdduna kon nag bu ngeen ci amee taxawaay bii ngeen ci am ñoom itam ñu ñëw ànd ci ko ak yéen seen yéene mooy ñu fexe ba lu leen ci waroon wàcc leen te ñoom mu gaaw ci seen kaw ci njiitul Sëñ Abdou Ndiaye mii toog ak Sëñ Fallu mii te dee ci jigéen ñi soxna Mariama ak soxna Ngaan ak mbooleem ñu toog seen ginnaaw ñëpp ak daam mee ci ginnaaw ñoom ñëpp ñoo jiite xale yi ak Sëñ Mudu Kan mii nga xamante ni dafa sonn trop ci coordination bi ak Sëñ Abdou Ndiaye depuis bi weeru teew ba léegi seen téléphone yi noppaluwul seen jéego yi dëkkul ngir bëgg bis bi jàpp bis bi nag ku ne xam ne ren bett na ku ne xam ne jamono metti na waaye bis bi xamoon nañ dina jàpp ndax Sëñ Abibu dafa liggéey bu ko yàlla nangu boo xam ne kenn werante wu ko kenn ñëpp teg seen bët kon nee na nga ñaanal leen seen taxawaay yi yàgg ba seen i yéene yàgg ci barkab Sëriñ Tuubaa barkab Sëñ Abibu barkab Seex Mbàkke mi nga xam ne mooy sunu waaj mooy sunu maam loolu daal mbokk yi mooy kàddu yi bu dëngee Mbàkke maa ngi koy jégalu waaye ñoom liñ ma déyoon ci seen xol Sëñ Abdou Ndiaye mii déy ma ko ngir ñàkk mën a wax ci mbooloo ëpp na lii may wax toogaay bi nag yàgg na moo tax xëy na te ñeneen ñiy xaar dégg nga daayira yi nekk noonu ci ginnaaw di yëglu moo tax waaye li nu bëggoon a yeggee cant mënul paase cant mbégte mënul paase mbégte Mbàkke te ñoom bég nañ ci bés bi seen yéene ci bis bi lan bëgg mu àgg te loolu yàlla bu leen ko ñaanalee mu àgg ndax bu leen ko Sëñ Abdou Mbàkke ñaanalee mu àgg kon ñi ngi sant bu baax di gërëm di ñaan yàlla taxawaay bi yàgg wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh